asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a joxalante ak yéen kàddu ci benn vidéo boo xam ni sama mbokk sama xarit sama benn mag moo ma ko yónnee. bi ma ko yónnee da ko booleeg vocal boo xam ne bi xam naa ne am na lu ko metti ci biir xolam. man it ba ma dégloo vidéo ba looloo ma ca dal te yaakaar naa ne bari nañu ci ay moroom. muy benn jigéen boo xam ne bi nee naay day jàngale ay feemi jigéen ci biir néegu sëy nga xam ni ñàkki teggin ga ak ñàkki kersa ga foo ko takk weesu na ko. loolu tubaab di wax franchir le Rubicon moom àgg na ca. mooy xolli gunóor te gunóor benn der la. kaddu ya muy wax ak ka koy laaj di ko ñoom ñaar boo koy xool li xaj di mbow moo tane loolu. lu ni ñaawee Sénégal dañuy jaawale liberté ak libertinage. mooy sañ ngaa def sañ ngaa wax lu la neex num la neexee fum la neexee. loolu doomu aadama waru ci àgg. kooku day weesu liberté. ndaw soosu dangay laaj sa bopp naan ndax am na ndey ak baay. su fekkee ne am na ndey ak baay ndax ñoom ndey ak baayam ay gor lañu ay jullit lañu ay bañi rus lañ. ndax ñoom ndey ak baayam ndax yilif nañu ko ndax am nañu sañ-sañ ci moom ba mën koo wax lu ko tax a soppi aw doxalina. danga naan ba tey ndax am na jëkkër. su fekkee am na ko est-ce que am na jëkkër ju responsable yaakaaruma ko man. mu xam lan mooy wax xàqu góor ci jigéen ci sàmm ko teg ko ca yoon wa. mbokk yi loolu ñuy wax pornographie nga xam ni lañu cay wone mooy ak ñoriku ak jigéen ñuy sëy ci biir ak seen góor la waroon a xew ca biir néeg ba daal ci tënk moom la ñuy génnee di ko def ci pornographie. loolu nag mën na nekk image mën na nekk vidéo mën na nekk photo mën na nekk tamit nag ay wax yoo xam ni yii wal iyaazu billahi dafay misaal lu mu wërta misaal. ay at ci ginnaaw nga ne 4 fukk wala juróom fukk booba ñun ay xale lañ. booba nit ñi daan nañ rus nga xam ni jigéen buy dox ngelaw li upp séram loxo baay gën a gaaw lafu sér ba. nga xam ni la muy ragal mu feeñ ci moom mën naa am du feeñ wala bu feeñeet ku ko xelmati rek waaye doo ko gis. booba nit ñi am nañu loolu ñu wax ndoxum bët am nañu kersa am nañu teggin am nañu sutura. ndaw si nga xam ne nag mooy wax rek ñu tëggal ko mboyangaanam muy nekk ci biir réseaux sociaux yi ak ci yenn télé yi di wax lu ko neex. jàngalewul nag lu bees nag. loolu tubaab di wax itam la nature a déjà fait le nécessaire. ci wàll wii mu ne professeur la ci walla maîtresse la ci walla jàngalewul lu bees. xanaa ak caay-caay loolu moom mën nañoo d'accord ne mi ngi koy jàngale. moom nag ni réew mi mel walla fi réew mi toll dong lay wone. nit ñee bëgg lu bon bëgguk caay-caay. wal iyaazu billah dafa am foo xam ne boo fa xasee ba àgg ci wàll woowu loo laalati xeeb ko. te mooy lii ngay gis jullit day moom foo rëttee bakkanam
yàlla ba muy wax naan wa atu xarsakum anne shi'tum dem leen ca seen tool ya nu mu leen neexe waxutoon nga boyal sa bakkan bi rek lu la neex def lu la neex di wax ci sa biir néegu sëy déedéet waxuñu loolu. kon façon boobu muy jàngale du lislaam moom ak caay-caay la waaye bu ñu àggee ba ci xol yi lëndëm wala yaasu billah xol yi feebar nit ñi ci seen bopp dañuy mel nañu màmm kenn tiyeetu leen lu leen neex ñanga ca bànneex nag bànneex dong la mën a tudd su ko weesoo leneen lay doon. bokk yi réew mi ku fi nekk di nab nabi di jéem néew na bari na léeg-léeg nga àgg ci teema bàyyi su fekkoon ne suñu borom waxul wal takum minkum ummatun yad'una ila al xayri ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna 'anil munkari su ko suñu borom waxuloon yow da ngay bàyyi soo bàyyee sax da ngay taamu génn réew mi nga gis fu ko tane ndax kat fu tane fii moom yomb na. réew mi lamentablement inespéré fi mu toll yaakaar dafiy bëgg a jeex yooyu muy jàngale amul ku ko xamul amul liir bu soog a juddu laa wax xam na ko liir buy soog a juddu xam na ko li may wax nag xam ngeen ko yéen itam kon duma ci dugg ci ay détails foofa ba mujj yam ak moom nit ku normal yooyu façon mënu ko téye xanaa loolu ñuy wax maniaque sexuel mooy koo xam ni kii nag moom wàllu sëy da cee àgg ci benn daraja boo xam ni bii iblis la gën a jege yool jigéen nag mbokk yi pour mu mën a neex boroom këram ndax mën naa weesu sangu ba set di xeeñ lu neex fexe ba say cër amul fenn fuy génnee ak xet muy gémmiñ muy poqataan muy beneen roq bu mu mën a doon sa boroom kër ñëw nga teeru ko ni nga ko war a teeroo wax ak moom kàddu yi nga war a wax ak moom jëflanteeg moom ni jigéen di jëflanteeg boroom këram ci ëtt bi ak ci buntu kër gi bu ngeen duggee ci biir ngay wax jàmm di jëf jàmm yaakaar naa ne loolu ci la ñuy ubbee buntu diggante góor ak jigéen doy na sëkk ak barke bu ngeen duggee seen biir néeg nag lépp sutura la sutura soosu nag moom la ndaw si jàpp di ko xaw wi ci biti lan ngay jàngale loo xam ni yow say maam daawuñu ko wuññi say maamaat daawuñu ko wuññi say ndey ak say baay daawuñu ko wuññi yow nga toog di wuta siiw góor day àgg foo xam ni fii ak jigéen ñoo ci yem loo mën a defati pour neexal ko du ko saf kon kooku soxlawul loolu am koo xam ni kii da ngay àgg ci moom ci bànneexam ci lu yomb ndax moom yow la bëgg bokk yi gis nga léeg-léeg ngeen seen góor walla jigéen di ànd ak ka ko yàlla booleel waaye nam ko boolee woon da caa dugal ay pexe ndax am na lool du am mukk te suñu borom soobu ko waaye fa mu ko jaare moo baaxul laata ñuy sëy ma ngay xërëm ma ngay suul ma ngay gas ma ngay defi pexe fu mu mën a mujj am cambalam lay doon mbokk yi aaxiru zaman bii nga xam ni moom la ñu nekk tey jii rayante bi ne tulleeg màlle jaahil gi nag moom kenn nangu te jàng sa diine kenn jéemu koo xam lu jëm ci yàlla lu lay xamal sa boroom xamal la ëllëg xamal la ngay am ca suñu boroom ci ngërëm kooku moom nit ñi soxlawuñu ko kersa nag jeex complètement ak réeralaate naxaate fenante di wax nit ñi loo xam ne lii yàlla waxu ko yonent bi waxu ko ak ñàkk maanaa nag ñàkk maanaa
wuta bokk loolu moo xew léegi di ngeen di gis ay nit ñu leen di génnee ñoo xam ne ñii wuute nañu moos ak ñi nga xam ni moom ngeen xamoon ci jamono yu jëkk yi ci télévision yi ñuy wax di def ay émission di animer ay journalistes yoo xam ne yi de haut niveau xam ngeen leen waaye nag la yonent bi waxoon iza usnidal amru ila xayri ahlihi bu ñu jëlee mbir dénk ko koo xam ni kii du boroom nu muy demee nii ngeen di gis rek nii ngeen di gis amuñu njàng mi amuñu professionnalisme amuñu yar amuñu teggin amuñu defar nga xëy suba jox leen micro ñoom it ñu tàllal ko koo xam ni kii amul ca loola dara lii rek a fi nekk mbokk yi ñun duñu ay rabbi àll gis nga xaj yii bu ñu tollee ci jamonoy ndoxaan du ngeen leen seen mukk ci biir dëkk bi mukk xanaa guddi xaaja guddi nit ñi tëdd ñu dox ba yam ca àgg fa waaye lu ko mooy ci àll nga leen di gis ñun ñi dëkk ci àll bi xam nañ ci dara kon bu ñu wàccee ñun ba tolloog xaj yooyu daraja di nettali li xew ci biir néeg yi di wax lan lañ ciy doxale nangam loolu ak doyadi la su ma amee daal benn conseil bu may wax ndaw sii man mooy na mallu li muy jaay jarut na mallu na moytu boppam te wuti beneen activité bu dul bii parce que bii moom su ko amalee njëriñ it yaakaar naa ne su dawee tuuti dana gis la ko cay wàññi ndax nag sunu borom tabaraka wa taala nag dafa am nag lu mu bëgg te faaw nga def ko wala nga gis la soof man faala ma shaa laqiya ma saa mbokk yi jikko yu rafet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ma min shay'in asqalu fi mizaanil mu'mini yowmal qiyaamati min xusnil xuluqi amul lenn loo xam ne lii moo gën a diis ci balance bi ñuy peese jëfi way gëm ji nee na amu fa lu ci gën a diis bés penc ma bu ñu taxawee lu dul jikko yu rafet jikko yii nga xam ni moom la ndaw si yor di ko wane ci waxam ji ak jëfam jeeg melokaanam yii moom bokkul ci jikko yi nga xam ne moom mën nañ leen boole ci xusnul xuluq tubaab yi nga xam ne ñoo moom réseaux sociaux yi sax suñu déggoon wolof te mën a censurer ragal naa ne Sénégal moom ci ñi jëkk a censurer la ñuy bokk ndax duñu wax dara lu baax mbokk yi gis nga baadoola boo bokkee ak moom aw ñam bu dee ndawal la moo la cay ëppale bu dee lujum ya moo la cay ëppale boole koog du lekk-lekkin wut bu dee ceeb day jaxat-jaxatee di wiccax loxoom léeg-léeg mu wax lor yi di dal boo ko xoolee day sonn ñaq wa day bari parce que na muy lekke mooy lekkuk mbaadoolo loo bokkaat ak baadoolo leneen lu dul looloot noonu ngeen ciy mel réseaux sociaux yii sa mbaxloo bii ngeen di gis bu tubaab yi xamoon li wolof yeeg wala boog africain yi nekk ci réseaux sociaux yii ñoom dagg nañ seen yëf bu yàgg téye ko ganu dañ leen a déggut waaye fekkoon dégg nañ seen làkk moom dañ leen di seppi seen loxo sànni fële parce que ay baadoolo ñoo ci bare ñoreeku saagante gistal wane sa bopp di fen di weddiku di trian ay dof yu sotti yoo xam ni li ma doon wax sànq foo leen fekk ñi ngi bokk li di dugg ci lu seen yoon nekkut mérito wu ñu woon am téléphone waxuma laak di dugg ci ay réseaux sociaux di wax ngeen baal ñu baat bi ay sagari nit yoo xam ni yii kat bu ñu nekkoon ci réew mu normal soo moytul dañuy defar kaaf gi ñuy defal ginaar yeeg xaj yeeg dugal leen fa wuddu leen ndax nit ñi am jàmm dem ngeen ci TikTok bi yéen a ngi koy gis bés bu ne néew na nga gis fa nit ku weex di saaga yii nga xam ni moom la nit ñu ñuul ñi di saaga waxuma la ak nag sénégalais yi ñoom ku ubbi sa gémmiñ rek musiba naaru laay ngay wax wala ngay fen wala ngay dige lu dul dëgg wala ngay nax nit ñi wala ngay weddi sa bopp wala ngay toroxal sa bopp yii moo ci nekk boo fekkee ne nag nekkoo fa di ñori kooka waccax ndikooka def yu ñàkk fayda waaye nag bokk yi toujours ma wax ko saa yu may wax damay daaneele ne lii kat nag lu normal la ci réew mii aha da koy nuru day nuru lu normal réew moo xam ni
mukallaf yi boroom xam-xam yi ak ñi ñu jàpp ne ñoo waroon a jiite ñooñu ñoo gën a bon ñoo gën a bon ay musiba la ñuy wax seen gémmiñ bu ñu xëyee suba ba ngoon ay mukallaf soqi ko bijaaw altine nga ne maa wax lii talaata ñu woola li nga wax foo ko teg nga génn ne damaa jéggalu li ma waxoon damaa juum te moo ne la nga waxoon dëgg la nga taxaw yow naan damaa juum maa ngi tuub maa ngi jéggalu altine nga xas nit talaata nga ne ak a baax talaata nga ne baax na nga altine àllarba nga ne baaxul ay njiit ay boroom xam-xam ay mukallaf bu ñuy def loolu waaye kon nag jigéen ñi ak gune yi ñun lan lañ leen mën a wax lan lañ leen mën a wax dañu naan rek kon weñ gaa nge bañe woon ca mbànjaxaan nga bu ko defee bokk yi ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu